jërë ngeen jëf mbokki internet yi nii nañ leen bu baax jaar leen am mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours ci seen chaîne bi di Leuz Info TV bu fekkee gan nga seen bi abonné nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen man ci daal di jot dañu daal di dikk ak yéen ci li nga xamante nag moo daal di gën a fës ndax dinaa leen weekend bi weekendu Pastef la mën nañ ko tuddee ndax ni ki le 6 yam ak samedi ci la ñu doon amal seen congrès bi nga xamante mooy congrès bu njëkk boo xamante ni parti bi di Pastef les Patriotes doon nañ ko amal ni ki samedi bi ñu daal di génn yam ak 6 juin 2026 ni ki tey nag ñu amal seen meeting d'investiture mu mel ni ki démb ci le 6 bi ci la ñu daal di amal ab congrès daal di tabbaat njiit ngir mu woy jiite li nga xam moo di parti bi ginnaaw ay at yoo xamante ni bañ ko daal di sampé 2014 ba niki démb la ñuy dog di amalaat ab congrès bu njëkk ci parti bi ginnaaw loolu nag ci la ñu daal di reconduire ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ngir mu woy di jiite li nga xamante ni nag moo di parti bi fii ak 6 ans maanaam juróom-benni at la fas yéene jiitewaat li nga xamante ni moo di parti bi di Pastef moom it Ousmane Sonko nag ginnaaw bañ ko daal di tabbee wala ginnaaw bañ ko daal di falaatee ngir mu daal di jiitewaat parti bi nekk yes foofa nag daal dina yëkkati ab discours bu am solo boo xamante mu ngi ko daal di jagleel activité mën nañ tuuti rapport d' activité bi nga xamante ni Pastef daal na koy amal ni ki 2014 jàpp 2024 doonte ni nag kii di Bassirou Kébé ñëw na ci ca na mu gën a yaatoo mais nag kii di Ousmane Sonko moom daal tey ñëwaat bu baax a baax ci parcours Pastef fa mu daal di doore waaye itam fi mu daal di agsi ak fa nga xamante nag fa la ñu daal di teg seen ay gët ngir jëm fa loolu lépp daal dina koy amal ni ki samedi le 6 juin 2026 ci jouru congrès bi la ko doon amal ginnaaw bañ ko tabbee ngir mu wéy di jiitewaat li nga xam moo di parti bi di Pastef ginnaaw loolu nag ni ki tey jii yem ak dimanche 7 juin 2026 nag ci lañ doon amal seen meeting d'investiture ngir investir ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ngir mu daal di wéy di jiite parti bi ginnaaw loolu nag daal nañu koy amal ci anam bu mucc ay foofa ca Dakar Arena lañ ko doon amalee waaye mën naa ne stade ba daal dinay fees dell comme ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne Ousmane Sonko daal ñu bari bàyyi nañu ko ci réewum Sénégal waaye day mel ni daal feeñul ca bitin bile ndax daal Dakar Arena mën nañ ne daa fees dell jamono jo nga xamante ni daal doon nañu amal li nga xamante ni moo di meeting d'investiture bile bitin nag nekk bitin boo xamante ni nag daal nañu amal spectacle ak la ca daal di aju lépp muy seen way yi nga xamante daal dañ koy faral di nemmeeku ci parti bi di Pastef ginnaaw loolu nag kii di Ayib Daffé moom mi nga xam moo di secrétaire bi daal ne ñëw am cant ak ay ngërëm yu mu daal di amal ak yenn ci ay taxawaay wala ay bànqaas yoo xam ne jàpp nañu ne daal parti bi war na caa gën a taxaw moom mi daal na koy amal ginnaaw bi mu santee ñi nga xamante ni ñëpp bu concerné na ci parti bi waaye itam ñi nga xam ne ñoo di diaspora bi ndax ay délégué yoo xamante daal nañu jógee à l'étranger ñëwoon nañ teew ci bés bile moom mi di Ayib Daffé nag daal nay profité ci jour bile di meeting d'investiture bi daal leen di sant gërëm leen ak ñi nga xam ne ñoo di les ministres sortants yi nga xam ne nekkoon nañ ci gouvernement wu président Bassirou Diomaye Faye nga xamante ni jamono ji daal nañ cey génn ba sebi ci ñii daal di démissionné ñii daal di leen falaat waral nag kenn ku nekk daal di jël sa ab décision ngir daal di rejoindre li nga xam moo di parti bi di Pastef nekkaat fa ngir wéyal li nga xam moo di mission bi tax la ñu jàpp nag mooy Pastef moom ab projet la boo xamante ni moom toujours mooy li yitte ji waaye nag seen ay poste rek nekkul li nga xam moo di daal di nekk priorité kon daal jamono ji ñoom seen ak loyauté daal moo leen permettre à ce que ñu daal di démissionné ci poste ministre yi ñu nekkoon ngir wéyal seen ab projet ci parti bi di Pastef ndax jàpp nañu ne kat parti bi gouvernement bi parewul pour doxal projet Pastef bi nga xam moom la ñu jaay sénégalais yi ki di Ousmane Sonko nag daal na cay àddu moom bi nga xam moo di président bu parti Pastef ñu tabbaat ko ngir mu wéy di ko continuer fii ak 6 ans moom nag daal dinay ñëw mën nañ na sax cette fois ci nag fa mu daal di fël wuute na lool ak fa nga xamante ni peut-être ñu bari doon nañ ko fa xaar ndax ku dee xam na ni Ousmane Sonko moom ku ko lebalan benn dana la fay ñaar waaye nag mu mel ni cette fois ci nag moom tontuwul benn waxkat maanaam détracteurs yi daal tontuwul leen cette fois ci ñu doon wax lu ñaaw ci moom lépp daal moom jàpp na ne daal loolu mënul ñàkk ndax moom nii daal politique bi mu yor faawu nit ñi di wax ci moom loolu da koy daal di nangu waaye itam la mu daal di xamle daal mooy jëmmi boppam ji du importance waaye lii importance dëgg mooy yitte askanu Sénégal moom daal loolu laa di xamle moom nag ne na ko tooñ moom mën na laa jéggal sinon sax bu dee am marlo mais dëgg-dëgg kooku moo daal tooñ ko exagéré bu dul loolu moom ku tooñ sénégalais yi nag da nga ko jëflante ak yoon comme na nga xamante ni loolu la koy faral di waxee saa su nekk moom it Ousmane Sonko ginnaaw loolu nag daal dinay dikk nag bu baax a baax ci clarification bi nga xamante am na ndax tout à l'heure maa ngi naan leen divergence bi nga xamante am na au sommet de l'État nga xamante ni kii di Ousmane Sonko ni ki le 8 novembre la mu waxoon daal dina ci dellusiwaat muy le 8 dina am avant le 8 dina am après le 8 itam dina am
mu mel ni loolu daal na cay dellusiwaat ni ki tey ndax nee na nag après le 8 bi daal dinay leeral lépp ndax clarification bi am na leer na naññ ci anam boo xamante ne kenn dootul sikki sàkka ndax moom sax nee na am na ci loo xamante ne bu ko teeloon a wax sax danañu ko wax kii daal day wax rek waaye nag comme sénégalais yëpp dem nañ ba gis li xew daal kon day firndeel ne mbir mi leer na ndax kenn ku nekk jamono ji daal ñaarale baaki ci aju daatu mën a am ndax kenn ku nekk faawu nga féete ci posture bi nga xamante ni daal mooy bi nga jàpp ne mooy bi gën ci yow waaye ngarale moom dootul am ndax parti bi di Pastef daal dinañ retiré wu jamono ji ci gouvernement président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba nga xamante ni daal dinañuy limogé kii di Ousmane Sonko mi nekkoon njiitum gouvernement bi lee ginnaaw loolu nag moom mi di Ousmane Sonko di président parti Pastef daal dinay dellusiwaat itam ci li nga xamante ni nag moo di élection yi nga xamante ni ñoom moom lañ jublu muy élection locale yi moom nag la mu ca daal di xamle mooy président na gaaw daal di signé décret bi ndax itam duñu nangu benn yoon ñuy pousse élection yi te Assemblée nationale da ci daal di am responsabilité bu mat sëkk te dana ko ca daal di taxawee ndax duñu nangu benn yoon ñu fiy pousse ay élection waaye itam daal di nay desandi ba tey itam ci li nga xamante nag moo di justice ak ya ca daal di aju ndax moom itam daal nay mise en garde ñi nga xamante ñëpp ku nekk yor nga ab responsabilité nga bàyyi xel askan bi moo ëpp solo foofu ngay bàyyi xel bëgg-bëggu njiitu réew mi ba waral sax ngay def loo xamante ni peut-être dëppoowul ak yoon moom daal la mu jàpp mooy sa njiit lu mu la mën di digal te dëppoowul ak yoon da nga war a taxaw lànk bañ koo def waaye del def li nga xamante ni nag daal dinay dëppoo ak yoon moom mi di Ousmane Sonko daal loolu la daal di fësal bu baax a baax ni ki tey jii ca meeting d'investiture bi nga xamante ni itam daal nañ koy amal waaye itam dikk na ci parti bi di Pastef ci nu yaatoo yaatu waaye itam daal dinay ñaawlu provocation yi nga xamante ni daal jàpp na ne ñenn ci militants yi dañ koy daal di tontu moom daal la mu bëgg mooy militants yi nañuy moytu provocation yi nga xamante dañ koy nemmeeku ndax bëggul benn yoon di dégg ñu naan jàpp nañu ab militant wu Pastef arrêté ko moom daal nee na loolu heure bu ko déggee daf koy naqari lool kon bu sañoon daal ñii di militants yi nañu de moytu provocation yi nga xamante daal dañ koy daal def seen biir ngir di leen diaboliser ak di leen yàqal seen ay vision yi nga xam daal nañ koy am te daal dinañ dellusiwaat ci parti bi di Pastef itam waaye itam ci surnom yi nga xam dañ koy daal di nemmeeku ñu koy daal di tuddee yenn ci ay responsable moom itam nañ ko nee na daal nañu ko bàyyi surnom yi ñu utiliser di ko moomale kenn nañu bàyyi loolu te génn ci loolu moom la mu daal di xamle daal mooy parti bi di Pastef daal la ñu ko daal di gën a xame mooy ay débat d'idées xam-xam bu leer daal lañ ko daal di woon xamee te loolu lay sàkku militants yi ak sympathisants yi ñëpp daal di dellu ci loolu ngir ñuy waxtaane xam-xam ci milieu ci niveau di yéegal niveau bi ba mu daal di yaatu muy débat yi nga xam ne ñu koy gis ci débat public yi daal la mu jàpp mooy nañ ko gën a yaatal waaye itam liggéey ci liggéey bu am solo ndax Pastef ku nekk xam na ne parti la boo xam ne parti xam-xam la waaye itam parti la boo xam ne dañuy débat ci ay idées mais kenn nekk fii di waxante lu ñaaw di weccoo ay wax yooyu daal moom nee na jàpp na ne amul benn njariñ kon daal nañu orienté suñu ay débat ci xam-xam waaye itam génn di défendre li nga xam moo di parti bi ci anam yoo xamante ni daal day dëppoo ak xam-xam ak discipline bi nga xamante ni noonu la parti bi daal di tënkoo waaye itam dañuy daal di desaat ci leneen loo xamante ni moom mi di Ousmane Sonko di président parti bi daal na ci dikk ndax itam mu ngay sàkku ñu gën a taxaw ci massification wu parti bi gën koo yaatal waaye itam ñu daal di des ci discipline wax naa ko tout à l'heure mooy discipline ak concentré wu ci li nga xam moo di objectif yi nga xamante ni moo daal di taxaw jóg parti bi le muy viser li nga xam moo di seen ab projet nekk ca waaye itam daal di tënku ci loi yi ak règlement yi nga xamante ni nag moom la parti bi daal teg ngir ñu mën ko daal di doxal waaye itam ñu poursuivre li nga xam moo di terrain bi waxtaan ak askan bi xamal leen li ñu bëgg ak fa ñu bëgg a jëmale réew mi bu ñu jotee ci réew mi kon mu mel ne daal Pastef moom la Ousmane Sonko bëgg mooy ñu daal di wàcc jige askan bi massifier li nga xamante moo di parti bi gën a yaatal seen liggéey te bàyyi débat yu amul njariñ yi nga xamante daal ñu ngi ci daal di nekk di ci wàcc di ci wax saa su nekk ba waral ay arrestation ak ya ca daal di am moom daal loolu bëgg ko benn yoon moom mi di président bu parti Pastef di Ousmane Sonko kon loolu moo fi gën a fës ci li nga xamante ni nag moo di meeting bi nga xam doon nañ ko amal muy meeting d'investiture bi nga xam doon nañ ko amal ci jiitul président parti bi Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko tabbee ni ki démb le 6 juin 2026 seen congrès bu njëkk bi nga xamante ni Pastef doon nañ ko amal moom nag bañ ko daal tabbee daal nay dikk yaatal ab discours am ci parti bi di Pastef mën nañ lu bare bari ci la ko daal di tënk waaye daal nekkul fenn di tontu ay politiciens ak ay ñenn ci ñi nga xamante sax jàppoon nañu ne bu ñëwee daa indi ay tontu yu bare bari mais daal kii di président parti Pastef daal daf ko daal di boycotté mbooleem loo xamante ni daal wax na ca waaye itam daal nañ àddu sax nag ci li nga xamante nag moom loolu moom débat bi daal nañ koy instauré ci lu bari muy li nga xam moo di crise institutionnelle moom nag jàpp na ne crise institutionnelle amul waaju lam ñi ñuy recevoir ci palais ba wala ci yenn ci bërëb bi ñooy génn daal di gëmal Sénégalais yi naan ay comment dirais ay crise institutionnelle am na te dara amu ci moom daal jàpp na ne lii dañuy daal di teqale ak di diaboliser askanu Sénégal di leen gëmal ay crise institutionnelle waaye loolu amu fi tey te du fi am benn yoon lépp dañ koy daal respecté ci loi lañ koy daal teg doxal ko ñu leen sant baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di rafetlu bi ngeen ànd ak Leuz Info TV di wax ne way leen di abonné
di bës cloche notification waaye itam di ko partagé ba ñeneen man ci daan jot daañu dikkaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf